asalaamaaleykum mbokk yi dinañ wéy di nemeeku seddaay rawatina guddi gi ak bërset gi ci gox yu bëri ci réew mi température nag dana wàcc bu baax ci yenn gox réew mi waaye tamit diggu bëccëg gi tàngaay lañ fay gën a nemeeku température yi dana yéeg ba jàpp ci boori ñeent fukki degré bu ñu xoolee nag loolu moo fi fësandi ci suñu xibaaruk tey jàll nag ci suñu animation satellite muy wan asamaan su leer ci gox yu bëri ci réew mi dana am tuuti niir nag yu jugee boori géej wàllu yan jëm boori Mauritanie jaaraale ci boori ba gànnaaru réew mi ba tax na sax ci guddik tey gi la jëm ba suba danañ nemmeeku asamaan su leer ci gox yu bëri ci réew mi tuuti niir ci diggante sow ak boori ba gànnaaru réew mi waaye li gën a fës nag ci xibaar ci guddik tey gi la muy seddaay boo xam ne dana fi desandi ngelaw liy jugee boori ba gànnaar ca Mauritanie moo fi desandil seddaay boobule ci gox yu bëri ci réew mi température bi gën a néew ñu ngi koy sentu ca boori Thiès mbokk yi wala Louga Kaffrine ak boori Sédhiou ak Kolda foofee fukki degré ak juróom-ñeent lañ fay nemeeku ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ak ñaar ci gox yu yi des ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ca Ndar jàpp Podor waaye tamit Fatick Kaolack ba ci Ziguinchor ak Kédougou température bi gën a kawe ci guddik tey gi la ñu ngi koy xaarandi ca Ndakaaru muy ñaar fukki degré ak ñeent ëllëg mbokk yi seddaay bi dana jàll ci diggu bëccëg gi tàngaay bi moo fi gën a fës asamaan si dana leer bu baax ngelaw li dana jógee boori ba gànnaar ak penku ngelaw loolee ci diggu bëccëg gi moo fi desandi tàngaay bi le température dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn ci biir dëkk bi jëm ba fanweeri degré ak juróom ñeent bu ñu xoolee diggu dëkk bi bëj Saalum ba boori ba gànnaar température bi gën a kawe nag ñu ngi koy sentu ci ëllëg ci alxames bi ñeent fukki degré lay doon ca boori Bakel Ndakaaru nag dinañ wéy di fa nemmeeku température bu dal muy ñaar fukki degré juróom-ñett ci ëllëg température boobee nag ngelaw li nga xam ne mooy jógee géej moo ko waral ba tax na tàngaay bi nag dinañ ko gën a seetlu ci biir dëkk bi mbokk yi li moo doon xibaar yi muy seddaay boo xam ne dana fi desandi di tàmbalee sax di ñëw bu baax ci goxu réew mi rawatina guddi gi jàpp bërset bi bu ñëwee ba ci diggu bëccëg gi nag tàngaay bi moo fi gën a fës rawatina ci biir dëkk bi température dinañ dalee ci fanweeri degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett ba ñeent fukki degré ci diggu dëkk bi jàpp boori penku dig daje mbokk yi ëllëg ci leen xibaar météo jërë ngeen jëf